jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah guddi fukkeel ak ñeent julli juróom-ñetti rakka ginnaaw faatiha rakka bu ci ne idaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon mel na ne ko saraxe junniy dinaar goreel junniy jaam lele junniy ñu xiif te des na nangu ak julleem ak kooram te des na ko musal ci ayu àdduna ak alaaxira wépp te bis penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne du ñu jàq du ñu tiit te des na ko ramuloo ci ñu waroon a dem safara lu ko soob mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab yàlla nangu musul nangul leen asalaamaaleykum. waaye nag di tàllal loxo ëllul quraanul karim képp koo xam ne daara ñor na ko alxuraan ñor na ko ñoo ngi sàkku sa doole sa ñàkk ci liggéey bii moo xam aide matérielle la wala financière ana doomi daara yi ana ñi daara defar liggéey baa ngoog sunu objectif daa dina toll ci 10 millions. Vous pouvez y participer via Wave au 77 577 53 77. Pour plus d'informations, appelez-nous sur ce même numéro. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. bismillah Touba ñu ngi jàpp 5h45 direct 19h20 Diourbel ñu ngi jàpp 5h46 direct 19h21 Dakar ñu ngi jàpp 5h51 direct 19h26 Thiès ñu ngi jàpp 5h49 direct 19h24 Kaolack Fatick Kaffrine Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h47 direct 19h22 Sédhiou ñu ngi jàpp 5h40 direct 19h15 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h37 direct 19h12 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h40 direct 19h15 Saint-Louga ñu ngi jàpp 5h43 direct 19h18 jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan.